فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. kon rey jooju yàlla reyoon dekkal leen aaya boobu noonu la nettali. ginnaaw loolu yàlla digal Muusa mu ànd ak bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan ak nitam fàttali leen xéewal yi leen yàlla defal muy def na ci ñoom ay yonent yu bare bare ngir ñu leen gëndit leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor libre ginnaaw buñ dee nekkee ci ak njaamu gu tar di jaamu Firawna ak waa këram, defal leen ci ay xéewal yu bari yu leen teg leen, tànn leen ci bindee fi seen jamono. dañ leen waxee dañu leen kon bokk na ci li wax ci yéen ngeen war koo sant xéewal yàlla yooyu yi muy di nangu li mu leen di digal ci lu baax wéetal ko moom képp ci ak jaam. nee Muusaa bi mu defoon sàkku ci bani Israil ñu dem Baytul Maqdis dafa yabal ay nit ñu dem seeti lu fa xew ak mu mel ngir ñu mën koo xibaar foofa na mu demee. ñu ñëwee biñ jëlsee ni ko foofa ñu am kàttan na fa nekk ñu gudd ay loos ak kàngi bopp ñu ko dëkk day dëkk bu sañewu la. nee na bani Israël daal di tiit ci loolu ñu dégg daal di lànk ba ñu topp ndigalul Muusaa ci ni daal ñooñu mënuñoo xeexe ak ñoom. ay benn xantaa nekk yoo xam ne ak i pankal yoo xam ne daal mënuñoo xeex ak ñoom ni ko nag foofu moom dañ fa mën a dugg mukk li fekk ñu ñanga fa boo xam ne nag léegi dinañ ànd ak yow dem dugg fa waaye li fekk ñanga fa duñ dem. moom la Alxuraan nag way xaaral Muusaa rek xam ni yaa qawmi uzkuruu ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa'a wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti ahadan mina al-'aalamiin yaa qawmi udxulul arda al-muqaddasata allatii kataba Allaahu lakum wa laa tartadduu 'alaa adbaarikum fatanqalibuu xaasiriin. qaaluu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. am ñaari gaay yu gën yu jóge ci bani Israël ñoo xam ne ñu amuk ragal yàlla lañ génn ci mbooloo mi di leen waar di leen wax ni leen jaar leen ci bunt bii dugg fee ca Baytul Maqdis bu ngeen fi duggee bu ngeen duggee ak doole ci seen kaw ñooñu nuñ mën a mën rek seeni xool dana tiit te yàlla dana leen dimbale ci ñoom te ngeen sukkandiku ci yàlla bu fekkee da ngeen di woote ci ngëm dëgg la. loolu ñaari gaay yu bokk ci bani Israël ñoo wax loolu waaye nag bani Israël ñoom labiré ko wala ñu labiré dañ koo bañ daal di wax Muusaa ne ko daal izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun ne ko dama wax sa yàlla ngay wax sa borom ngeen xeex waaye ñun de fii dañuy toog xalaatuñu fa poussé. fii la mujj ak Muusaa ñoom bani Israël muy coono bu metti bi mu daj ak tukki bu yàgg boobu yi am na lu mu ci jële ci ñoom muy lànk ni suufas xot soom duñ fa dugg rek. kon bani Israël seen ko fetteer lu yàgg na ni ko Alxuraan leerale. ginnaaw bi Muusaa defee farlu gi ak coono bi mu sonn ak fi mu jaar ak ñoom ak li mu doon ci mu'jizaat lépp ak fi mu jaar ngir yewe na leen ñu continuer di fetteerlu xanaa lu ciy pexe xanaa dellu ci yàlla rek jàmbat ko Muusaa daal dellu ci yàlla ni ko man de uma ku dul sama bopp ak sama mbokk mi muy ñaar lañ daal li mbooloo muy bari daal sama bopp laa am ak Haaroon kon nag maa ngi ñaan ci sax maanu te nga àtte sama diggante kàccoor yi te muy bani Israël caay googu ñuy dund. nee na yàlla wuñu ñaanam googu yi xibaar ko ni ko xamee ko ni ko suufu xot su day araamal nañ ko ci ñoom danañu réer ci suufu Siina àllub Siina ñeent fukki at. ni ko nag bul am njàqare ci
ñoo ñii nga xam ne dañoo lànk bañ a topp yàlla bul ci jàq bul ci tiit lépp dogal yàlla la te na ko borom bi lijjantee xam na ko wala man qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuuhu fa innakum xaalibun wa ala allahi fatawakkalu in kuntum muminin qaala ya Muusaa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun qaala rabbi inni laa amliku illaa nafsii wa axii fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin qaala fa innahaa muharramatun alayhim 40 sanatan yatiihuuna fil ard falaa ta'sa ala alqawmi alfaasiqiin kon ba tey am na ci ñun li ñu nettali ci qissatu Muusaa ak Qaaruun